mbokki téléspectateur yu Jokko TV mbokki jullit yi tey ngeen gis fi nga xamante ni moom mooy programme diine bu mag programme l'islam bu mag sang bu tedd bi nga xamante ni moom mooy Cheikh Béthio Thioune daal di dajaloon ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou tey taalibe yëpp di ko feetu taalibe yëpp di ko ndamoo fi nga xamante ni moom mooy fii ñu daje ngeen gis jëmm ji suñu ginnaaw di jëmm ju tedd boobu ba tey ñu koy jooy ñu fas yéene nag ànd ak yéen dugg si mbokk taalibe yi waxtaan ak ñoom tey nañuy jàngate bis bi waaye mbégte ak contentement bi nga xamante ni am nañ ko si bis bi ñu fas yéene si ànd ak mbokk taalibe yi da ngeen ñuy topp fii si Jokko TV incha allahu rabbi. man de li ma xam sëñ Saliou Thioune laa bëgg ci lay jeex tàkk ci lay dee ceebam bii muy séddale billaahi wallaahi duma ko lekk man lu sëñ Muntaxa teg fële rek laa koy teg waaw man nag jàpp naa sama njàmbur waaye maa ngi ci sëñ Saliou Thioune rek ba sagar xeeñ ndigalam rek laay déglu lu mu tere sëñ Muntaxa lu mu tere bàyyi naa ko waaye nag sëñ Saliou Thioune mii cakkal kaw ca kanam billaahi wallaahi tallaahi man Fama Ndiaye maa ko. li ñu naan royal du pire loolu moo am si yoonu Serigne Saliou waaw sëñ Saliou ku mu xool ba ni la yow la sëñ Saliou Thioune benn nit mënta jiitu ko si Cheikh Béthio mënta ne képp ku ko def da ngay sonn rek waaw li sëñ Mountakha wax ñëpp dégg nañu waaw képp ku di murit dégg nga li sëñ Mountakha wax man de sëñ Cheikh Saliou moom laa àndal tey moom laa àndal ëllëg waaw. kon ñeneen ñi nekk si beneen parti bi loo leen di wax. non am na loolu dafa bari am na ñoo xam ni moom dañuy toppee nit ngir xaalis quoi mais toppewul nit ngir diine mais ku topp diine sëñ Cheikh Saliou nga war a topp parce que mooy xalifa moom mooy xalifa fii mu leen di neex ak muy naqari moom mooy xalifa waaw képp ku bëgg a bëtt baaraas bi da ngay sonn rek mais doo ko. gis-gis ñoo bokk ku ne ak sa gis-gis la am na ñoo xamante ne ñoo ngi taxaw tey mais lépp benn bi la rek ci yàlla la jëm te lépp sëriñ bi moo ñu boole kon nag am na loo xamante ne mën ta ñàkk jéng yi mën ta am mais foog nit ñi xaw a dëng am ñu jéng ñuy def ni mais lépp sëñ bi la ñàkk xam la mais bu ñu xamoon xàmmee ràññee dañ xam ne lépp benn la loolu dong la. ba tey mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ñoo ngi fi nga xamante ni bis bu màgg bi nga xamante ni si la Serigne Saliou dajaloon ak si la Cheikh Béthio dajaloon ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou waaye ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy fii si kër Soxna Aïda Diallo gis ngeen mbooloo mi nga xamante ni jot nañ leen fi fekk naam bareegul nit ñaa ngi ñëw nànk par nànk waaye li leen mën a xamal ak information bi leen mën a jox mooy que ni ñoo ngi amal benn cérémonie si ginnaaw mais li fi nekk gum si doomu aadama bareegul fii ñu nekk nag moom mooy fii nga xamante ni moom mooy kër Soxna Aïda